man damaa jàpp ne solution bi Touba ca kanam jàmbaar lañ mais lii du solution boo xam ne Touba ca kanam ñoo ko mën a régler xam nga ñan ñoo ko mën a régler état bi xam nga nu ñu koy régler ni ñu amee Dakar dem dikk mu yaatu lool ci réew mi ci Dakar foo bëgg a dem nga am xam Dakar dem dikk oto ba fay dem dañ fexe ba Dakar dem dikk googu am Touba dem dikk am ko ci wet yëpp cat ba cat muy am ay lignes yu gudd yoo xam ne fu waay bëgg a dem ci ñoom ñii di nga jël oto bi dugg ci Touba dem dikk dem yegg fa nga jëm ci jàmm te doo nekk ci benn risque. am na solo parce que li muy laaj Touba ca kanam mënut a jënd ay oto yi xanaa mu jënd ay oto yi boppam te boobaa transport bi lu ci génn ci bénéfice mu defaat ko ci Touba ca kanam loolu mën naa nekk mais loolu duñ ko matal. dëgg la mais ni ñu amee direction générale Dakar dem dikk Sénégalais yëpp bokk ko ñoom nañ dugg Touba. dugg ci transport Touba parce que Touba mooy deuxième ville wax nga ko léegi ci wàllu économie ci wàllu dëkkiin ak yépp kon nañ fexe ba ñoom ñu dugg fa dugal fa ay bus dem dikk yoo xam ne yu confort lay doon comme yi nekk Dakar nit ñi mën di ci dugg xale yi bu ñu bëggee jàngi dugg ci dem jàngi parce que fi mu ne maa ngi doon waxtaan ak léegi sama benn xarit bu tudd Imam Dia maa ngi koy nuyu suñu xarit la ñu bokkoon école mu bokk ci jeune Pastef yi nekk Touba di ku dynamique ku jàmbaare ku déterminant am na ay xalaat yu am solo yu ma ci doon jox léegi notamment lii may wax nii par exemple bu ñu bëggoon a jël tey école française indi ko Touba pour nga am espace boo ko def boo xam ne day ne ci biir dëkk bi day jafe. foo ko mën a def it day sori comme ni Mbàkke sore te Mbàkke ni accessibilité bi am Mbàkke nga mën a jaar ci 2 voies yi autoroute bi dem ba yegg Mbàkke loolu mën naa am doo ko am ci feneen ci biir Touba. te mënoo am espace yu jege yoo xam ne mën nga faa tabax ay lycée yoo xam ne waa Touba dinañ ko sol kon li gën a doon solution mooy fexe ba transport bi nit ñi jotee ci ñaareel ba mooy ñun waa Touba aussi am na loo xam ne war nañ cee góorgóorlu loolu xaw ma borom xam-xam yi ñoo ciy dimbali sëñ bi xaw ma mais problème yu baree bari problème mu tegu Touba lu baree bari ñun mën nañ koo saafara xam nañ koy saafara mooy sëñ Mountakha Bassirou xilaafa gi mu yor xam nga mooy la xalif waaye dafa am xilaafa gi dañoo war a mën a am seen banque islamique du mouridisme wala yooyu 2014 laa ko njëkk a wax. loolu c'est intéressant. bu ñu amee banque murid yi ñun ñëpp ñu ubbi fa suñuy compte diaspora bi taalibe Sëñ Tuubaa ya fa nekk li ñuy yónnee ci xaalis lépp di jaar ci banque boobu ñu am fullay kenn du jaar feneen fu dul foofu mu nekk banque boo xam ne système islamique lay àndal. mooy addiya bi ñuy joxe. addiya seeni kër sax laay wax maanaam seeni compte yi ñuy denc seen xaalis ak seeni xaalis yi ñuy envoyé seeni njaboot ak mu doon banque comme yeneen banque yi fi am nga ubbi sa compte yow soxna Jaara di fa denc sa xaalis waa Touba TV ubbi fa seeni compte di fa denc seeni xaalis seeni salaire di fa jaar sax nag pourquoi pas. xam nga li ma la wax. loolu laa lay wax maanaam banque bi nga xam yow comme banque yu mag yi ñu am ko waa Touba am ko ci réew mii parce que capital yi du dara foog naa ay 10 milliards xaw ma 15 milliards nga am ko loolu xilaafa gi mën na koo ubbi léegi. bu ñu ko ubbee mu nekk système islamique lépp lu ca ruuse loola delluwaat ci xilaafa gi ci boppam nga xam ne chantier yeeg projet yi ñuy am yépp loolu moo koy financé fii jamono neexatul léegi sëñ bi li mu bëgg léegi taalibe yi danañ am yéene bëgg koo def léegi waaye jamono moo neexu mën leen cee bàyyi kon nag foog ñu am ay projets yu ñuy teg yoo xam ne day jur xaalis du doon ngir dajale koom di ko denc waaye nag ngir mën a jëmmal li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bii ci ni mu gën a gaawee loolu daf ñoo war a topp ci transport bii may wax bu ko état deful ñun nañ ko jël en charge xilaafa gi ñu def ko def ay auto transport ci biir Touba lépp lu ca ruuse di lu lew doomu nga xam ne fàggu lu lew loolu sëñ bi moo ko digle wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami sëñ bu mag bi nee na sàkk lu lew liggéey faratale ci bépp jullit bu mën a doon kon ñun ñuy liggéey ba noppi jël li ñuy liggéey la cay ruuse ci lu lew ñu defal ko ci ay projet am loolu sëñ bi dana ko bëgg de mënu koo ñàkk bëgg moom sëñ bu mag bi da koy bëgg kon loolu nañ fexe ba def ko ci banque def ko ci kii waaye lu mel ne démb maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Abdou Mouhay mi ni ñoom sëñ Abo Bintu maa ngi leen di nuyu lu mel ne projet boo xam ne centrale électrique lay doon Touba tey problème courant xalif général des Mourides Serigne Mountakha li muy fay ci ay facture courant day ëpp 40 millions par weer. loolu dafa metti sëñ bi. ak ndox mi sax état koy fay moom. loolu daanaka ñun dañoo def suñ bopp yi ne ndox mi état koy fay c'est des milliards facture ndox yi mais courant wu jumaa ja laa lay wax courant wu résidence Khadim Rassoul yi ci Touba. loolu ay millions yu baree bari la par weer te sëñ bi mooy génne ci poosam bu weer wu jot bu facture bi ñëwee di ko fay. loolu dafa war a jóge Touba nam fay jógee mooy centrale électrique la ñuy am boo xam ne ñoom Samuel Sarr seen centrale électrique bii Samuel Sarr talibé la
murit la ku ko woo tegloo ko projet centrale électrique Touba day ñëw liggéey ko bu ko gars yi libéré ñun nañ ko woo waa Touba tegal ko projet bu leer naññi milliardaire murit yi fi nekk homme d'affaires yi jël seen alal def ci ñu def centrale électrique di produire suñu courant ci jumaa ji di xaaral ma ñëw rek produire suñuy courant ci jumaa ji di produire suñu courant ci kër Sëñ Touba yi bu ñu noppee li ci des ñu jaay ko état Sénélec si ñu jaay leen ko mais mën nañ jël solaire bi rek c'est des milliards loolu solaire bi rek Touba ak naaj bi fa nekk yëpp bu ñu jëloon solaire bi rek da ngay defar courant climat ba may nañu lu ne oui solaire bi nii da ngay alimenter sa bopp léegi loolu jaay courant loolu nag c'est des choses yoo xam ne vraiment wax dëgg yàlla ñun war nañoo yegg foofu nag fi mu ne commencé réflexion yooyu di liggéey ci loolu borom xam Touba la fa nekk ci ay maanaam ay taalibé Sëñ Touba yoo xam ne tey jii domaine boo dem ña nga ca xaw ma nu mu toll te liggéeyal Sëñ Touba dong lañ bëgg ci seen domaine yi bu ñu leen ubbilee buntu yi rek tegal leen ay projets yi leer ñu liggéeyale ko Sëñ Touba jël seen xam-xam indi su boobaa tuuti moyen la Touba di teg ñu am lépp su boobaa Touba autonomie bu mat sëkk da koy gën a am dootuñu soxlaale ci dara état bokk na ci fee yi gën a marqué. ay ca mi ngi noonu tegal foofu sa baaraam ma jox ci soxna Imina